tam daf ciy posé wu. parce que maa ngi lire benn soxna soo xam ne ci UGB la nekk da doon uti ndox réer kenn gisu ko woon ñu defoon avis bi di lancer sur les réseaux sociaux un peu te ndox la doon uti. te xam nañu Sanaar fi mu féete gis nga Sanaar fi mu féete dafa àlle peut-être que léegi sax la nit ñi commencé di approché wu di mais on dit souvent université de Saint-Louis mais il faut préciser que ni Sanaar la nekk. Sanaar dafa sori na Saint-Louis dafa ruqee dafa àlle kon loolu yëpp jar na mais gis nga yemul université kii Dakar rek démb ak tey ndox amul robinet yi xaaju guddi ngay yeew pour root te ndox bi njëkk a ñëw ndox mu xonk cur la mais Papa Matar yëpp ñu weesuwul ndox mi ay tubaab yor ko ba pare du ñu privé d'eau te ñuy fay et les factures sont salées. sañu ñu ko def seen réew de. dañ ko fa mais da nga xalaat toog tugal ñu ne la robinet dafa tëj. xalaat seen fukki xel ak juróom-ñaar xalaatu ko. dëgg la tey marché boobu c'était à polémique. boobu ba léegi dara leeru ci ñu bàyyi leen ñuy def lu leen neex ci sa ndox souveraineté ndox ci la bokk. mais sa capital sax amul ndox. mais finalement Awa Diop ndox bi ñi ngi koy wax essence bi Moustapha mi ngi koy junj léegi buñ si tegee wàllum politique est-ce que tey jii lépp réunirul pour réew mi jax en ce moment de wax dëgg neex yàlla Papa Matar gor ñi sax ñu ngi yuuxu parce que soo demee ba ñu ne la dimanche démb l'essence le litre à 890 francs 890 francs le litre répercussion bi ci lan lay am dina am ci suñu courant bi dina am ci courant bi dina am ci fonctionnement usines yi dina am ci fonctionnement entreprise yi ba ci jaaykatu boutique ba lépp ci lépp lay machine yi wal cere yi dëggal dugub ak yu demee noonu ci lépp lay répercuté ñu nar ko dund on s'attend à ce que courant bi tamit xuy xamañ commencé waat on s'attend à ce qu'il y ait pénurie de pain ak yeneen yoo xamante ne c'est des entreprises yi nga xamante ne dañuy rouler tambour battant ak électricité ñooñu tey seen liggéey lan la war a doon et les factures vont augmenter crescendo tey répercussion bi ci transport bi soo doon fay diggante bi 150 transporteur bi daf lay wóor ne léegi 200 la lay taxe. mais bien sûr bu fekkee ne tu as une famille boo xamante ne say ndongo ñu ngi jàngi yéen a ngi liggéey ñoom ñëpp nga leen di yoral seen paas sans compter dépense su kër gi ñëwagul dara ñëwagul te Papa Matar xam nga man lan moo ma jaaxal nan la c'était prévisible gars mais ñun Sénégal jëluñu woon suñu benn matuwaay damay waxtaan démb ak sama benn xarit xam nga lan la ma wax su yeboo Sénégal pour la tabaski jéem leen ut moutarde sax amul France dafa manqué mu ne ma France li ñuy balballu di tëb di dal ci pàccangaa ci boppu africain yi ndekete ñoom dara defaruñ ko moutarde bi mi ngi jógee Ukraine mi ngi jógee Russie est-ce acceptable ma ne ko mais on nous parle tout le temps de moutarde de Dijon mu ne ma Dijon moo ney defaruñ ko fa peut-être xëy na dinañ fa ut benn substance wala benn matière première boo xam ne fa lay jóge mais li ci des yëpp jógewu fa c'est-à-dire que tey ñun ñi on va trinquer encore parce que bu fekkee ne kon France ma nga xam te ne dañ jàppoon ne lu ci ëpp foofu la daan jóge ndekte yooyu ñoom tamit ils sont à la remorque de ñun ñu nekkaat à la remorque koo xamante ne dañ ko remorquer non attends on n'est pas sorti de l'auberge Moustapha Diop mais Papa Matar réew mi fi mu nekk nii dafa mel ne xam nga mbopp lan ji réew mi waaw xam nga mbopp waaw mbopp bi ji luy mbopp xaaral yow xam nga ko man xaw ma ko luy mbopp mooy ñax moomu ñuy xonte ay nag ak mbaam ak fas ak yu demee noonu xanaa yow doo baykat yow aw Diop jaay c'est-à-dire que dafa mel ne dañoo jalu mbopp sotti ci pétrole day dàq di xaar ku taal day dàq de parce que Sénégal loolu ndaaj bi sax mën na koo taal waaw Sénégal fi mu nekk ngelaw lu tàng taal Sénégal fi mu nekk nii képp ku taxaw di wax rek te yàlla tax ngay xool réew mi ni muy demee nga naan mi ngi dox wala réew mi neex na ñaar moo mën a am nga xam dëgg ragal ko wax dëgg la wala nga xam dëgg bëggoo ko wax parce que sa bànneex moo ci sa kii moo ci nekk sa njariñ sa intérêt moo ci nekk sa teraanga moo ci nekk wala boog nga nekk am naafiq parce que quand même mënuma toog réew mii di Sénégal insécurité la ñuy njëkk a poser comme problème bi fi am xam nga fii lañ waxoon agression yi doon am ci Ndakaaru ak yooyu police def ci ay opération semaine bii laa la wax police génne benn communiqué ne l'insécurité ñi ngi gis benn tendance baissière maanaam insécurité mi ngi wàññeeku lan moo xew Louga week-end bi lu mat 25 personnes dëgg la ñoo wàcc attaqué benn clinique
foofu dama koo xam bu baax parce que carte ba mu amee fa laa màggee Kër Sëñ Baara. Kër Sëñ Baara d'accord. Quand je regarde les images je connais très bien. muy benn donc insécurité tey la gën a wulee ñaay ci réew mi nga boole ceeg réew moo xam ne lii Awa Diop Ndiaye wax sànq mooy la xew Ukraine te suñu président ba dem woon fa fan yi ñëpp xamoon nañ ne fii la jëm si l'État n'a pas pris les dispositions qu'il fallait pour amortir les chocs li ñu fi def mooy di yokk ay salaire mais bu yokk ay salaire ba pare def lii ñu nekk di def mooy joxe ci loxo bi nangoo ci loxo bi parce que buñ nee tey essence mi ngi jar ci Sénégal ñu ne 890 man je me pose une question très simple te loolu président Macky Sall moo ko fi posé woon mooy comment nan la ñuy comprendre que ni essence moomule gën a yombe Bamako que Dakar alors que Bamako ñoom li ñuy am akas néew fii lay jaar ci suñu port bi traversé Kaolack Tambacounda région bu la neex doog a dem foofu ñoom ñu gën ko yombale gis nga Pape Mokhtar le 30 mai 2022 ñi ngi ci lan ñi ngi ci juin 30 mai 2022 essence mi ngi doon jar litre bi 762 francs ci Bamako 30 mai moom laa tiim nii 762 francs ñun ñu ngi ci 800 malgré embargo ak yëpp ñun ñu ngi ci 800 ndànkam te lenn waralu ko lu loo xam ne président Macky Sall moo ko waxoon Pape Alé Niang ak Momar Diong que ne lenn doo nga tax njëg yi seer Sénégal mooy li nga xam ne moom mooy train de vie de l'État li mu tuddee woon moom les dépenses de prestige de l'État du Sénégal mooy ay oto yu jar ay 50-100 millions moom oto bi muy dawal sax milliard ba topp na ay avions yu jar 60 quelques milliards ay projet yoo xam ne da nga koy xool xam ne lii xëy na baax na ci réew mi mais am na leneen lu ko doon xaar stade bi ñu doon tudd ci la bokk ak yeneen ak yeneen mu waxoon ne loolu moo tax njëg yi cher bi mu faloo ba léegi lan la def pour éviter ces dépenses de prestige là wala boog suñu accès ci moment bu mel nii nga xam ne moment wu choc la au niveau international njëg yëg bay yokk te ñu xam ne Sénégal mënuñ cee échapper te suñu niveau de vie maanaam ñun li ñuy gagner par weer war koo dundal suñu njaboot ci ñuy gagner dara par weer leer na leen ne mënul supporter chéraayu dund gi absolument lan la état wu Sénégal posé comme acte pour amortir loolu c'est ça la grande question tey jii Pape Mokhtar yow bokkoo ak sama tante wala bàjjen ji may seetaan nga xam ne xamul li xew ci actualité mais institution bi Idrissa Seck jiite mën nga maa wax lan la jëriñ yàlla xam na xaw ma ko Awa Diop Ndiaye institution bi Aminata Mbengue Ndiaye jiite mën nga wax lan la jëriñ mais lan moo tax mënuñu ko fee dindi lañ fa doon def par weer ñu jël ko def ko ci subvention absolument ci njëg yu cher yii bu leen neexee sax ñu ne dañ koy subventionné ba jamono neex bu jamono neexee ñu indiwaat ko mais tey ñi ngi jëm ci nawet ñëpp xam nañu moment bi mooy moment bi ñuy waxee moment wu soudure nga xam ne li nga xam ne moom lañ dencoon ci gafaka yi li ñu dencoon ci sàq yi jeex na te li nga xam ne moom la ñuy bay moom la ñu war a bay boog bayaguñ ko sax ba muy ñor donc moment bu forcément njaboot yi ci àll bi dañuy manqué lu ñu lekk souvent dañuy dem ci dëkku taax yi ñi ko am ay mbokk ñu leen di jox wala ñuy lepp lu ñu jox yóbbu ci njaboot ga léegi soo ñëwee ci dëkku taax yi yow la nga indi mënoo jënd diw mënoo jënd suukar mënoo jënd ceeb mënoo jënd keccax mënoo jënd jën mënoo jënd dara waaye léegi nan lañ nar a def ba pare boole kook tabaski gi di waax bu baax di ñëw tey jii amul dara lu ñu prouver ñun que ne suñu àggee tabaski malien yi nga xam ne ñoom ñoo bañ bërki démb avion wu Cheikh Mahi Niass bi traversé seen nu ñu koy wax sax seen gox boobu la seen espace aérien dara leer la ne fii ak ay semaine dinañ nangu ay xar jóge ca Mali ñëw fii ci Dakar mi beneen problème loolu lan lay tekki mooy xar kenn du ko jënd wala boog boo amul 200000 jëm 300000 jërul ngay yaakaar am tabaski 400000 kay ndax 200000 lay jox jamono ji mais voilà léegi nag loolu lépp dajaloo muy metti mu metti ci réew mi absolument ñëpp xam nañ ne les événements du mois de mars 2021 Sénégalais yi nga xam ne même sax ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi li lay wax mooy non réew mi dafa nekkoon ci am naqar bu méttee métti njëkk yi yokk couvre-feu émoi de la faim lañ ko tuddee woon xaw ma naa lan loolu moo tax bi l'affaire Ousmane Sonko ñëwee rek réew mi profitoo ci tey jii loolu lépp daje wax naa la ne la ñi ngi mel ne ñu jël am mbopp te sotti ci pétrole wala essence di xaar ku taal loolu lépp daje ñu jëm Pape Mokhtar ci élection législative nguur gi waroon a def lu mu mën pour que élection yooyu dem ci moment yoo xam ne ay moment apaisé lay doon France ñi ngi fal seen député fan yi déggoo benn coow mais ñun jubaguñ ci élection yi coow li commencé ñii nga xam ne ñoom lañ tuddee 7 sages dinañ ci ñëw léegi def fi loo xam ne kenn mësu koo dégg ci àdduna bañ dalee di politique ak di am conseil constitutionnel ba léegi mais loolu lépp boo ko dajalee
ñëpp toog croiser seeni bras comme si lu normal la te ñëpp xam ne li Macky Sall ak ñi mu àndal di def ci Sénégal gii jamono ji amul benn explication boo ko mën a jox bu dul jaay doole ñu toog di seetaan. mais bés bu benn gone jugee fële fekk mbopp mi ak essence bi tegu mu taal mu tàkk képp koo xam ne toog nga war cee wax waxoo ci mais responsable nga. ku àttul di nga ku àttul di nga àtte. barke Serigne Touba loolu laa gëm. aw Diop. Pape Matar man dafa am exemple bu terre à terre bu may joxe rek tey jii Pape Matar nga yëkkati sa ñaar téeméer dénk ma ko wala nga yëkkati sa dàll rek dénk ma ko nga ñëw laaj ma ko bëgg koo jël si may xeex ak yow ne duma la ko delloo ndax loolu yoon la man loolu rek lay laajte bu fekkee ne danga dénkaane sa mbir dem ki nga ko dénkoon ne ko man kat damaa ñëw si sama dénkaane bi laa jël si woon nga ne ko delloowu ma la ko loolu nu mu tudd du jaay doole. kese. loolu du lan doye di parce que man yaakaar naa ne toll nañu foo xamante ne franchement nit ñi amoon ngoru ñëw waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga xool la ne la yow yaa ñu doy ñooñu tey askan googu tey toog ne la doyatooñu je retiens am na ci delloo ñu liñ la dénkoon nga ne leen maa bañ wañaar seen loxo di xeex ak ñoom loolu fan la am ndax loolu ab ngor la ndax loolu diine la loolu lan la man loolu rek laa bëgg ñu wax ma ci réew mi parce que instant bi qu'on le veuille ou non affaire yi métti na ba àgg ba ci lool gor rek a sonn nag ñoom ñoo amul sañ-sañu yuuxu mais fan la état du Sénégal jëlee